kon nag dëddu leen gépp coxor gépp njublaŋ naaféq kiñaan ak jëw. ginnaaw ay liir ngeen yuy doora juddu te mos ci mbaaxu borom bi, nàmp leen ci meew mu sell miy dundal seeni xol ba màgg ci biir muccu yàlla. kon nag ñëw leen ci moom, nit ñi bañ nañu ko waaye yàlla fal na ko te teral ko. mi ngi mel ni doju tabax waaye doj wuy dund la, te yéen a ngi mel ni doj yuy dund yu yàllay defare dëkkukaayam. noonu ñu sell ngeen tey jegeñ yàlla ngir jébbal ko ay sarax yu ngeen tibbe ci seen xol te neex ko ndax Yeesu Kirist. looloo tax bind nañu: maa ngi samp fii ci Siyon doju koñ, doj wu tedd la wu ma tànn, ku gëm ci moom sa yaakaar du tas mukk. kon nag yéen ñi gëm am ngeen cër ci teraangaam. waaye naka ñi gëmul, doj wa tabaxkat ya sànni mujj na di doju koñ, te it doj la wuy fel nit, di xeer wu koy fakastal. dañu cee fakastalu ndax gëmuñu kàddug yàlla gi, te loolu la yàlla dogal ci ñoom. waaye yéen xeet wu yàlla tànn ngeen, di kuréelu ñiy jigéen buur yàlla, askan wu sell ngeen, di mbooloom yàlla, ngir ngeen yégle ngëneelam moom mi leen woo ba génne leen lëndëm gi tàbbal leen ci leeram gu yéemu gi. démb nekkuloon woon ci dara, waaye tey mbooloom yàlla ngeen. booba jotuleen woon yërmandeem, waaye léegi jot ngeen ko. samay xarit, yéen ñi ay gan ak ay doxandeem ci àddina si, maa ngi leen di dénk lii: dëddu leen bànneexi bakkan yuy xeex ak xol. na seen dundin rafet ci biir xeeti àddina, kon doonte ñu leen di sosal ay ñaawteef, dinañu gis seeni jëf yu rafet bay màggal yàlla bés bu leen feeñoo. na seen nangu borom bi tax ngeen déggal képp kuy kilifa, muy buur ba gën a kawe mbaa jawriñ yu mu yebal, ngir ñu yar ñiy def lu bon te teral ñiy def lu baax. ndaxte noonu la coobareg yàlla tëdde, maanaam ngeen sax ci def lu baax ba wedamloo jaayi li xamul dara. li leen yàlla goreel nag bu mu tax ngeen mbubboo ko bay def lu bon, waaye ngeen gën a feddali seen jaamu yàlla. teral leen ñépp, bëgg kuréelu mbokk yi, ngeen ragal yàlla te teral buur bi. yéen jaam yi déggal leen seeni sang ak wegeel gu mat sëkk, waxuma ñi baax te lewet rekk, waaye sax ñu wex ñi. ndaxte su ngeen dékkoo tiis di sonn ci lu dul yoon ndax seen ànd ak yàlla, loolu lu rafet la. su ngeen tooñee te muñi pes, luy pey gi? waaye su ñu leen fitnalee ci def lu baax te ngeen muñ ko, jëf ju rafet la fa kanam yàlla. ndaxte ci loolu la leen yàlla woo, ndax kirist itam sonn na ngir yéen, teg fi seen kanam royukaay ngir ngeen jaar ci tànkam. musula def bàkkaar te jenn waxu njublaŋ musula génn ci gémmiñam. saaga nañu ko te feyuwul, fitnaal nañu ko te tëkkuwul, waaye mu dénk boppam ki yor àtte bu dëgg bi. gàddu na moom ci boppam sunuy bàkkaar ca bant ba ñu ko daajoon, ngir ñu tàggook bàkkaar, soobu ci dund gu jub. ndax ay gaañu gaañoom may nanu ak wér. ndaxte yéen a ngi réeroon ni ay xar, waaye léegi dellusi ngeen ci sàmm bi aar seeni xol.